mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké. Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul la ak soxna Aminata Lo. am na ñaari ñoo xam ne ñoom la bokkaloon ndey te mooy sëriñ Ahmadou Mokhtar Dieng ak sëriñ Baara Mbacké. wax nañu ne mi ngi feeñ jamono te Daaru Salaam fukki fan ak benn ci weeru tam xarit atum 1306 ci gàddaay gi tolloog le 17 septembre 1888 bi mu matee dal jàng sëriñ bi dalal ko ci këram gi sëriñ Chouaïb yi bu féete woon te mooy Daaru Rahman ginnaaw bi mu jox ko sëriñ Daam Abdourahman Lo Modou Sadiq ba ngir mu jàngal ko alquran foofee la sax fa ndaam ba wattu alquran bind ko ay yoon bi mu noppee ci alquran ji dem na ci borom saam ngir ñu nattu alquranam ba xam fu mu toll xam-xam mi ngi ko jàngee ci maam Cerno borom Daaru Moxti ak sëriñ Moor borom saam bi mu noppee itam dem na gànnaar fekki fa sëriñ bi di jàng ci sëriñ bi ak naari gànnaar ya ba géeju lool ci fànn yu bari. kon Cheikh Moustapha dem na gànnaar dem na Jolof waaye Jolof nag fa la jébbalewoo ci sëriñ bi di tarbiyawu comme ni ko taalibe yépp doon defee ba ànd ak sëriñ bi ñëw Jurbel 1912 ba 1913 sëriñ bi yebal ko mu sanc ab dëkk te mooy Tindoodi mu dem fa di yar njaboot gi di tarbiya taalibe yi di xetali mbindeef yi di liggéey di jox sëriñ bi. Cheikh Mouhamadou Moustapha noonu la nekkee woon ak sëriñ bi ba le 19 juillet 1927 sëriñ bi bàyyi ko fi Cheikh Moustapha war a wéyal liggéey bi ànd ak taalibe yi ak gale naali te muy indi sëriñ bi Touba taxawal jumaa ji. Cheikh Moustapha tàmbali raay bi le 11 novembre 1929 mu àgg le 14 février 1931 saxaar gi ñëw le 14 mars 1931 mu tàmbali liggéeyub jumaa ji fukki fan ak benn ci weeru korité mu tolloog 1950 tolloog le 19 février 1932 xeeru jumaa ji Cheikh Moustapha tege ko ci teewaayu kilifa yoon wépp di ñaar fan ak juróom ci weeru korité 1350 tolloog le 4 mars 1932 Cheikh Moustapha liggéey ko ba génne fenêtre yi ak sooroor yi ba mu rasé mu door fee bàyyi ko. Cheikh Mouhamadou Moustapha tàmbali màggalug Daaru Xuddus gi gaawu fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tamxarit 1355 tolloog le 11 avril 1936 Cheikh Moustapha sanc ay dëkk yu bari lool lu mel ne Tindoodi 1913 Xaban 1919 Kayal 1920 Ñaaxeen 1922 Naboji 1928 Madina 1930 Thion 1932 Darou Nahim 1938 Taïf 1939 Darou Bayla 1943 ak yeneen i dëkk yu bari lu mel ne Neyde Mbacké Cissé ak Danki ak yu ni mel. Cheikh Moustapha doon na ko bari ngor te am fulla te bari xam-xam te bari sutura doonoon ku ñàkk caaxaan te bari masla te mën a jëflanteeg doomu aadama yi ku bëggoon mbokk doon koo xam ne amoon ak jàmm ak ñëpp ba tax na ay baayam ak rakkam ak ay kilifaam yoon wi ñëpp ku tuddee doom néewaan na kër gooy dem te doo fekk aw turandoom ndax ay jikko. Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ngi fi bàyyi ko al jumma ñetti fan ci weeru baraxlu 1364 tolloog le 14 juillet 1945 Serigne Fallou Mbacké wuutu ko taxawu ko denc ko ci wetu baayam te Touba taxaw gannaawam ba lépp aw yoon. Cheikh Moustapha yàlla na ko yàlla dolli yërmande te taasu ci barkeem Cheikhul Khadim.